mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Ousmane Sonko mi ngi wéyal ba tey nemmeeku tour bi nga xam ne mu lay amal fii ci Sénégal waaye nag ca Mbadane foofee gendarme yi ñoom dañ koo tere waa village ba daal di koy recevoir mooy li nga xam ne daal dinañ koy jot comme information que ne daal Ousmane Sonko ba tey ñooñee nga xam ne ñoo di ñooñi Macky Sall ndax gendarme yi moom la ñuy liggéeyal ñoom dañ koo tere ci ab village ba nga xam ne fa la doon dem di Mbadane ngir ñu daal di koy recevoir waxtaan ak ñoom waaye nag lu ci mënti am président Ousmane Sonko moom dina ci indi ay leeral ndax nag moom nee na li nga xam ne moo ñeel nemmeeku tour bi muy amal ci Sénégal dara mënul tax moom mu daal di koy arrêté ndax defu ko ngir Macky Sall waaye da koy def ngir sénégalais yi daal di am na aperçu si moom surtout ñi nga xam ne xamuñu ko woon te mosuñu koo gis mu dem waxtaan ak ñoom recueillir seeni ay jàmbat ngir daal di ci indi ab solution bis buñ ko falee président de la République ci atum 2024. mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor